jox ñaan bu am solo bu jëm ci buy boole ab diggante bu fekkee yàlla def na digganteeb sëy yàlla dafa def ñu ñàkk juboo nekk ci ay problème wala ñuy xuloo wala diggante xarit wala diggante ay mbokk yoo xam ne dañoo dëngoo wala ñoo xam ne daal dañoo war a ànd te jafe-jafe am seen diggante lii may bëgg a wax incha allah bu ngeen ko defee yàlla dana def diggante boobule dana mel ne cere ak soow ci jaxasoo ci àndu doon benn te dootuñu mën a noonoo. Serigne Touba bi Serigne Fallou Ndiaye jiite ñu mbokk yi rek ñu daal di daw inscrit yu foofa képp koo xam ne incha allah bëgg naa bokk ci kuréel boobu Fallou Ndiaye nee na sax am nañu réunion le 3 janvier 2021 Fallou Ndiaye nee na am nañu réunion 3 janvier 2021 kër Baye Jëmu Ndoom Sadio nee na ku ci bëgg a barkeelu mën ngaa jaar ci 78 262 64 87 numéro boobu même temps Orange Money la képp koo xam ne am nga addiyee joo xam ne boo gisoon Mamour Mbacké jox ko mën nga koo dugal foofu ci compte boobule nga xam ne mooy compte Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy président soppey Serigne Mamour 78 la 262 64 87 ku soxla suñu numéro itam ba tey mën ngaa jaar foofu waaye daal ñu fàttali ne am nañu réunion bu mag le 3 janvier 2021 le 3 janvier ban suur lay tombeel il faut ma xool ko di jaada bala may jeexal il faut ma xool le 3 janvier 2021 ban suur lay tombeel bu ko defee rek suur boobu le 3 janvier 2021 mi ngi tombé ak suuru dimanche lay tombeel dimanche le 3 janvier 2021 am nañu réunion bu mag kër Baye Jëmu Ndoom ca Sadio kon soppee Serigne Mamour yi ñoom ñoo leen koy fàttali ci njiitul Serigne Fallou Ndiaye ku ci bëgg yeneen leeral yu gën a yaatu wooteel ci 78 262 64 87 78 262 64 87. da ngay bind Fatiha ba mu jeex mais aaya Fatiha boo bind da ngay bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni ni nga koy bindee da ngay bind alhamdulillahi rabbil alamin wa alxaytu alayka mahabbatan minni arrahmani rahim wa alxaytu alayka mahabbatan minni maliki yawmi ddin wa alxaytu alayka mahabbatan minni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa alxaytu alayka mahabbatan minni ihdina siratal mustaqim wa alxaytu alayka mahabbatan minni siratal lazina an'amta alayhim wa alxaytu alayka mahabbatan minni xayril maxdubi alayhim wala daalin wa alxaytu alayka mahabbatan minni bu ko defee nag wa alxaytu alayka mahabbatan minni mahabbatan gi da ngay ubbi miim gi ak minni gi ñi nga xam ne bëgg nga ñu bëggante bëgg nga ñu soppante bëgg nga ñu juboo nga def foofu seen tur incha allahu taala danañu bëggante dootuñu noonooti danañu soppante te kenn ku nekk da nga jublu sa morom bu doon sëy bu am jafe-jafe it fa lay yem bu doon mbokk yu réeroo fa lay yem bu doon ñaar ñu dëngoo ay xarit fa lay yem même ñoo gis ñuy ànd nga dem ba mu yàgg gis ne àndatuñ parce que problème dox na seen diggante man nga leen ko defal kon daal mi ngi noonu am na solo ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax nii la ñu ko fas yéene toppee incha allah saa su nekk danañu xool ñaan bu am solo ñu man leen koo jox waaye daal loolu mooy boole ab diggante wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.